mbokki Sénégal mbokki amateurs yi l'indépendance ça se fête ak Gaston Production mbokki Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba le 4 avril 2025 à l'arène nationale mbokki grand combat bu doy waar Lac de Guiers numéro 2 le Diato du Waalo l'enfant chéri de Guédiawaye moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru Ada Fass Jal Diop Sangomar waaye ci bés boobu mbokki Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu ndax am na beneen grand combat Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de Pikine waaye mbokk yi ci bés boobu Ndiaga Dollé dina fa jàkkaarloo ak Garga 2 Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garoga Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55 loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche point pour Sénégal ak diaspora waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee waa diaspora bi 14,99 euros entrée supporter mu ne 5000 francs amateur 10 000 francs annexe loge 25 000 francs loge officielle 50 000 francs sponsor leader mu ne 1xBet les Alip chocolat Dilia la RTS huile Kadi boisson King Café dibiteri Uba restaurant Lukalo la Lonase kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025 ñu jëm arène nationale ñu ànd ci nag ak Gaston Production. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi fii ci arène nationale ki nu taxawal ni kenn dootu ko présenté mooy le PDG Kandji borom ETDR établissement Touba Darou Rahman waaye également nekk le porte-parole de CNG ku ne xam na ni tey jii monsieur Malick Ngom le président du CNG moo woote woon réunion bi nag mën naa ko tuddee consensus waxtaan xool nu ñuy tënkee li nga xam ni mooy lamb ji pour mën a juboo ak ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi waaye pour mën a juboo ak ki nga xam ne mooy ministre de l'Sport madame Khady Diène Gaye mi nga xam ne woowoon na leen lu jiitu lii pour ñu waxtaan nan la ñu mën a commencer lamb ji 18h30 mooy grand combat bi billets yi kenn amatu droit produire lu ëpp 20 000 billets ak yeneen point yoo xam ni ku ne dégg na monsieur Malick Ngom souligné ko ñu bàyyi le porte-parole du CNG boo ko defee mu indi nu li nga xam ni mooy rapport li jóge ci CNG waaye tamit journalistes yi ñu ngi nii kenn ku nekk am nga ci question boo ko mën a posé ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi ñuy seetaan monsieur Kandji ñu ngi lay ziar. jërëjëf Serigne ñu ngi nuyu ñëpp di baalu àq Sénégal gépp di baal ñëpp àq di wax ne tey ndaje mi li ko waraloon yomb na mooy dañu daje woon fii tey gannaaw bi ndigal jugee ci gouvernement du Sénégal coiffé lamb muy le ministre de l'intérieur jaaree ko ci suñu tutelle muy le ministre des sports mu dajale woon njaboot ak lamb pour informer leen ci li nga xamante ne bii moom la ñu jël comme ndigal muy bëgg lamb di commencer 16h mais grand combat bi ñu koy siffler 18h30 loolu nag gannaaw bi mu amee ba noppi dañ ko jàllale leen njaboot ak lamb jaarale ko ci président Malick Ngom mu woo leen ñu ñëwoon fii tey ñu daje fi mais ku ne xam ne nag ay mesures soo jëlee décision dafa war a ànd ak ay mesures d'accompagnement yooyu nag bala koo CNG bi jël daan ne lii la ñuy def day woo ñi nga xam ne ñooy njaboot gi mu séq muy promoteur mbër manager et cetera ñu daje woon fi tey ngir ñu sottante si ay xalaat xool ni état bi bëgg nan la CNG def ba tënku ci loolu ndax quand on n'a pas ce que l'on veut on se contente de ce que l'on a 19h30 la promoteur doon wax ak 19h état ne 18h30 donc 18h30 la lamb di def waxtaan nañ ci ay xalaat génn na am na yoo xamante ne c'est des peines perdues yu ci daan am dañuy fexe xool nuñ ko wàññee mais loolu nag CNG dafa war mel ni réunion bu muy defaat altine ak commission yi nga xam ne ñoo tënk CNG muy commission médicale commission des arbitres commission règlement et discipline commission d'organisation ñooñu nag bu ñu paree ci lii ñu jëlee ci promoteurs yi yóbbul leen ko waxtaan ak ñoom sensibiliser leen ba kenn ku ci nekk jël ci responsabilité bi nga ci war a jël ndax léeg-léeg ñu ne CNG daa may am lu may mbër mayu ko keneen fekk du CNG xëy na kay nekk ca porte ba di superviseur ba te sol ci li CNG kooku moo def ay manquement ci liggéeyam bu ñu bëggee joyanti nag kenn ku ci nekk dañ lay wax sens de responsabilité bi nga ci am soit nga mën a assumer say responsable taxaw jël ko soit mënoo ko assumer nga bàyyi keneen ku mën a assumer ñëw jël ko ndax mbir soo ca duggee da nga war a jël say matukaay def la nga war a def bu lëndee nag incha allah bu ñu réunion pare CNG dina def loo xamante ne bii moom la ñuy wax benn notification qui sera notifié pour tous les acteurs de la lutte muy mbër muy entraîneur muy manager muy promoteur wan leen ne leen circulaire bi kat léegi lii la mayeetul lii lay tere lii lay bàyyi ndaje mi loolu moo ko waraloon promoteurs yi wax nañ seen xalaat journalistes yi wax seen xalaat mbër yi wax seen xalaat managers yi wax seen xalaat donc dajale nañ loolu lépp bu ñu réunion altine ba pare incha allahu rabbi dinañ tënk circulaire jébbal ko njaboot ak làmb ngir doxalin ban lañ war a doxalin ngir mën a dëppoo ak li état bëgg incha allahu rabbi. gars yi ku ci am question mu doon ta président
lan ngeen dans pour le 4 avril wala réunion boobu. non xam nga le 4 avril moom journée la boo xamante ne bii bu la waroon a yàgg am la ñu jël ko boole ko ak yi nga xamante ne bii moo amoon avant ñuy tëj làmb ji donc sa duñ jëlaat mesure boo xamante ne bii mesure bu bees lay doon mesure yu bees bu fekkee dañ koy jël day nekk ci nan la ñuy organiser waatee comme li ma wax léegi ngir combat yi teel a commencé grand combat bi ñu mën ko siffler gën nga yàgg 18h30 làmb teel a dugg marché teel a taal teel a yekk loolu nag d'après réunion lënd bi ci la ñuy mën a dajale loolu def ko ay circulaire képp ku ci war a jot muy acteur bu CNG administré ñu communiqué la ko presse bi tamit jàllale ko mu doon une information boo xam dañ koy vulgariser ñëpp jot ci ñëpp mën ci tënk aussi tamit ndax lii nga xam ne moom la ñuy waxtaane nii day loo xamante ni boobaa duñ naan est-ce que nii nga koy defee est-ce que nële nga koy defee dajale nañ laaj nañ wax nañ xalaat yi waa làmb ju jël la ñuy boole ak def ko muy méngoog li état bëgg bu boobaa nag ça sera des décisions yoo xamante ni CNG daf koy jël tous les acteurs administrés dañ ciy sukkandiku sinon ku ci sukkandiku yoon day dal sa kaw waaw. par rapport ak yenn promoteurs yi fi nekk ñu ne làmb yu mag yi dañ ko war a siffler 16h0 yeneen làmb yu ñoom làmb yu mag yi dañ ko war a siffler 15h0 ñoom seen ay làmb ñu yóbbul leen ko 16h35 parce que ñoom bokkuñu frais de organisation bokkuñu public bu leen di wuy si soit làmb yëpp nekkul rendez-vous nekkul làmb yëpp la 14h stade bi am ay nit wala midi ay stade bi am ay nit. waaw xam nga loolu li ci CNG di tënk. ci réunion bi lundi bi rek lañ ko mën a waxee fi nekk nii dañoo woote woon waxtaan gannaaw bi ñu wootee waxtaan ba pare nag am na luñ soxla woon ci ay idée jóge na ci njaboot ak làmb ñëw ci CNG bi li ci des nag commission bi nga xam ne moo tënk CNG muy règlement et discipline organisation arbitrage et médical ndax bëri na loo xamante ne nit ñi dañ koy ñàkk xam ci làmb di taxaw ci télé di wax la ngay yàq ëpp la ngay defar mooy CNG kenn ku nekk xam ne ne règlement dane la bu arbitre ñëwul taxaw bu médecin ñëwul taxaw arbitre warul siffler combat donc loolu am nañu ko xam am nañu ko xamul des fois nga gis arbitre nekk ci biir stade di dem ak a ñëw nga yaakaar dafa am lu muy may promoteur bi fekk mayu ko corps médical bi lay xaar ndax en cas de pépin mbër mi am benn jàngoro bu ko daal wala ñu dóor ko mu daanu wala dara loolu médecin moo mën a ñëw secouer ko donc su fi niwul règlement bi da lay tere nga tëgg nga siffler combat bi léeg-léeg nga dégg nag ku naan dañuy defal lii promoteur bàyyi kële fekk yu mel noonu des fois da ciy am te du lépp nga mën a taxaw ci télé bi di ko wax li ci am solo daal mooy ñun ñëpp on est des acteurs administrés donc on est obligé de suivre l'administration donc nañ jéem a tënku ci li mën a nekk l'impossible nag amul lu nit bëggut a def moo fi am ndax man li ma jàpp mooy Modou Anta mën naa bañ a bëgg a ñëw fii 4 heures mais boo nekkoon 10 millions nga fi boo ne ko 3 heures et quart 3 heures mu ñëw fi kon li ci des nag day am loo xamante ne bi buñ fa waree àgg kenn ku ci nekk da ngay xool ne lii mënagul nekk lii mën a ne nañ def loolu ba baa ñuy gën a defaat ay réflexion gën a waxtaanaat xool ni mu gën a baaxee ñu defee ko ndax ni ñëpp bëggee munta am leen day arrangé ñii du arrangé ñi la ña ci des li ngay wax ci promoteur nag loolu règlement la buñ koy changé CNG toogaat changé waat règlement bi mu am prix parti ndax en général sama classe nga xam ne ay promoteurs yu ndaw lañ woon koo ci taseel ci mbedd bi ne ko promoteur bu ndaw nga mën na la cee mere donc gars yi duñ nangoo doon promoteur bu ndaw waaye bu règlement bi jëwee ñëpp dañuy bëgg ñu yemale ñëpp benn yoon donc nag nañ jéem a seet rek nuñ ko waxtaanee seet nu mu gën a baaxee rek ñu defee ko noonu incha allahu rabbi. ok ban kàddu ngay ñaax mbëri aussi tamit parce que dañ ne boo moytul dinañ suspendre mbër fii ci préparation mystique parce que dafa am nombre boo xamante bi nii moom la ñu maye am lu temps bi maye lan ngay wax ci côté boobu communication pour mbëri mën koo dégg aussi. gis nga Modou yéen ñi nga xamante ne yéen a yor site yi tey jàkkaarloo ak ñun yéen bu CNG amee liggéey 100% 80 yëpp yéen la ndax yéen ñu war a dimbale ci yenn information yu bëri ñu di ko jàllale yéen da ngeen am obligation waxuma droit de obligation mooy warteef la da ngeen ko war a def mooy ñëw xool règlement bi parce que yéen da ngeen war a ñëw fii CNG ñu jox leen règlement bi muy am émission yoo xam ne jàngale lay tudd gis nga fi ne point yi nga dégg ministre bi souligné ko lenn lu fi bees amu fi lépp lu amoon ci làmb la dañ ne bu fekkee ceer mooy bëreeg makan su fekkee makan pare na mais nan la makan di pare mooy mënoo dugg ci géew bi yor say butéel di sotti ko yow pare goo kon mënuñoo disqualifier sa adversaire mënoo dugg ci géew bi yori xaaw di xaaw pare goo kon mënoo disqualifier sa adversaire makan day def li mu war def lépp ñëw arbitre xool ko mu taxaw am na nag temps buñ may ceer war koo woo ci nangami minute mais day am différence premier appel bi day wuuti ak deuxième appel wuuti ak troisième appel bi su jotee te ñëwut dañ ko war a disqualifier. lan mooy différence bu ñetti woote. waaw maanaam benn bu ci nekk dafa am minute yu mu war a différence seen diggante par exemple dañ ne la bii soo wootee benn yoon da ngay xaar 1 minute woote waat wala xaar 2 minutes et cetera loolu xëy na arbitre yi ñoo koy gën a maîtriser mais tamit mbër mi bu ñu demee ba war koo sanctionner wala ñu war koo disqualifier day nekk loo xam ne day sukkandiku ci ay textes
du doon kii mbër mu ndaw lay doon du doon kii mbër mu mag lay doon fi nekk nii coow lépp ci kaw CNG la këpp li tax mu këpp ci mooy ñoom ñoo am obligation appliquer les règlements sans exception du ci mbër mu ndaw du ci mbër mu mag du ci promoteur bu mag du ci promoteur bu ndaw donc li ci des nag mooy l'administration va rédiger ces textes et les acteurs vont respecter les règlements li ci des nag dañuy bàyyi muur anta taalab laay fam ne non makkan dañ koo aj nañ ko dimbale waaye soutien de famille la il faut ñu am audace jàkkaarloog suñu ay rakk yi di bëre ku ci tegu luur yoon ñu ne defoo luur yoon ngir ëllëg ñi ci seen ginnaaw mais bu dee dañ fi teg CNG ne non nañ respecté règlement yi te kuñ daan ñu def commission ñëw ne ko may ko wala baal ko bu yàggee règlement mënul nekk ku bëgg a omelette di nga toj nen lii baax nag mooy mbër yi sukkandiku ci règlement sukkandiku ci ay textes protéger seen bopp protéger seen xaalis bu ko defee làmb gën a ñëw. ok jàpp nga ne changement dina am par rapport ak làmb bi ñu ko arrêté le 20 février war ko reprendre le 4 avril yaakaar nga ne changement dina am par rapport ak heure bi ñu ko wàccee yooyu. non loolu ça sera quelque chose d'obligatoire loolu force la force ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk heure ba nga daan ñëw di jël ci image soo bëggee image yu baax di nga ko bàyyi di teel a ñëw teel a jël image yi nga bëgg mbër mi teel a ñëw teel a tuus teel a bëre teel a pare dem ñibbi bu pare. Bombardier je prends un exemple de Bombardier Bombardier man bi ma ko xamee muy bëri làmb ba nëgëni musuma gis ñu dagg ko ci retard te Mbour lay jógee di ñëw fi donc mënuma concevoir benn tiers boo xam ne technopole gii lay jógee balaa egg si stade 19h jot li ci des nag mooy ñun ñu ci nekk yaay jéem a xool li nga xamante ne bii lii jaadu na te ku ma ko teg ma mer ma fexe ba kenn du ma ko teg balaa ñoo wax Amadia mi ñu suspendre na xool lañ Amadia def bañ suspendre ko ba pare loolu moo ci ëpp solo. yaakaar naa ni wax na. président ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax mais gis nañ ni tamit comme nga wax concernant heure bi gis nañ ni mbëri tamit bilaa ñu départ seen kër comme Bombardier bu déparé mun nañ ni day bokk day teel a ñëw si stade bi du tardé mais parce que amaana lu koy topp mun na bañ a bëri mais mbëri bëri bi ñu déparé ful bu leen di topp tamit parfois moo leen di empêche ñu teel a agsi est-ce que tamit jotul comme lu njëkk la lañ daan def bu njëkk comme gis nañ fi Gris Bordeaux mu ñëw si làmb 9h est-ce que tamit CNG bi jotul tamit benn heure mbër bu nga xam ni teel naa ñëw bu dee 8h sax te mu teel a ñëw ñu bàyyi ko mu daal di dugg. waaw xam nga loolu dafay dépendre ci dispositif sécuritaire parce que làmb kenn ku ci nekk ay pàcc la mais kenn ku ci nekk dafa am ay prérogatives yoo géré CNG mënul ñëw léegi ne tijji leen bunt yi loolu dafay fekk sécurité bi nekk en place ba pare nga door tijji parce que CNG bu tijjiloo bunt day dugg ci biir géew lay xew ca bitti donc loolu xamu ko li ci des nag waxtaan la am na ay waxtaan yu ñu war a defaat balaa làmb tijji ndax làmb kenn mësul tëj bunt yi ku fi ñëw midi fekk dispositif bi nekk boo dee mbër la superviseur yi taxaw da ngay ñëw dugg ñu compter la nga dugg mbër yi ñoo war a jéem a adapté wu ci rythme bu bees bii pour ñu mën a doxal làmb ju baax te dinañ ci gën a waxtaan ak sécurité bi ngir sécurité bi di gën a teel a ñëw ku ne gis na ne làmb la 16 février ku ñëw fii 11h fi nga fekk GMI bi midi bunt yi pare na mbër mu ñëw dugg c'est que mbër yi ci boppam dafa am loo xamante ne bii il faut mu dem ci ñoom ñooy xoolaat seen toogaay xoolaat seen doxalin su ma xamee ne su ma jugee 2h ñu cortège bi karma balaa ma egg 4h ma teel a jug balaa 2h loolu kese la parce que nag Babacar bu la ci kenn tane nag fii kuñ fi waxoon ne la boo defee lii am lii lenn lu lay tee dem defi ko amut ndax di nga am li nga bëgg am donc nag am na ci loolu non respect des règlements da ci am bu boobaa nag CNG mooy am responsabilité war a tegaat ñëpp ci yoon rek. gaa yaakaar naa ni bouclé na mu ngi noonu kon le porte parole moo doon wax ñu bàyyi ko rek. yam benn place Lac de Guiers numéro 2 Pape Anse Cissé jaaxaloo ma saa waay dinaa la dóor ba nga tëx mënoo maa duma comprendre sax lu ma la waaw yow dama bàyyi dama mën a dëgg waaw baax na nee na da lay dóor ba nga tëx Ali kii ko yoroon coach moo yoroon France yor ma box ko super Mohamed Ali maa ngi lay nuyu bu baax jantal père kii damaa xam ay faayam kii dëgg ma xanaa kii du pousse du passe Ada Gouye Gui Ada nga koy forcé plaqué mu rëpp Gouye Gui ak Ada gis nga na ngay bëri Ada